jamono ji gis nañ ay usines yoo xamee ne dafa fayoon maanaam daal ay bërëbu liggéeykaay yoo xam ne dañ ko tëjoon yooyu yëpp rek ñu gis ne jamono ji nag état bi fi nekk ma ngi koy dekkal waaye itam exploitation pétrole bi nga xamee ne jamono ji Sénégal yu bari jamono ji ñoom maanaam seen xel mépp ci loole la nekkoon jamono ji mu di rek exploitation pétrole waaye itam rawat na ndox mi nga xamee ne jamono ji moo di Lac de Guiers bi ñu gis rek liggéey yi nga xamee ne Cheikh Tidiane Dièye moo ngi koy amal jëmee ci loolee la ko waral du leen lu dul nag mébétum Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci réewum Sénégal mu mel ni gis nañ sax moom Cheikh Tidiane Dièye mu ñëwoon ca diwaanu Touba Mbacké rek waxtaan na sëriñ bi ngir nu ñu def ba ndox mi mën a ñëw ci Touba ñu gis ay canal yoo xamee ne ñoom jamono ji nag canal yoo la yoo xam ne nit ki ci liggéey da cee war a mën a daal dox bu baax a baax loolu lépp bokk ci projet bi kon jamono ji ñoom ñu door ko tax nag ñu ñëw ci kilifay diine yi di sàkku ca ñoom li nga xamee ne rek moo di ay ñaan ngir rek ñu daal leen koy def ci ni mu gën a gaawee ngir rek li nga xamee ne dig nañ ko askanu Sénégal ñu mën ko daal di amal ci anam yi nga xamee ne anam yooyu rek mooy anam yi gën jamono ji moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye ànd ak Ousmane Sonko nag ngir rek ñu daal di taxaw liggéey réewum Sénégal jamono ji ba fi nga xamee ne foofee la askan wi bëgg liggéey bi daal di fay àgg mu dem fa kawe seen jot loolee daal mooy seen mébét ñoom ñi jamono ji kon yaakaar naa dara desul lu dul rek ñu jox leen bopp waaye itam gën leen a wóolu ndax kat Ousmane Sonko waxoon ne ay nit boo leen dénkee da nga leen wóolu kon jamono ji yaakaar naa dara desul lu dul rek ñu wóolu leen waaye itam bàyyi leen réew mi te xam ne ñoom nekk nañ ay jàmbar yoo xamee ne seen mébét mooy di rek liggéey réewum Sénégal kon jamono ji yaakaar naa dara desul lu dul rek gëm ne rek ñii daal danañ soppi réew mi ndax kat seen taxawaay waaye itam seen liggéey waaye itam seen mébét ci réew mi ñu leen ñaanal yàlla sàmm leen te aar leen mu di Bassirou Diomaye Diakhar Faye Ousmane Sonko